maa ngi lay sant ñu gis la fi tey teewaay bi. waaw yaakaar naa ne am na solo li ñu fi indi fi ñëpp di bokk di masawu ñëpp di masawu waa Pikine yëpp di leen wax ne lii yàlla na fi gëj dee nag amul kër gu mu dul dugg waaye yàlla na fi gëj Pokola yàlla may ko xolu muñ yàlla may ko xolu muñ yàlla may ko tey jii mu am xol bu mun a mujjee waajur bu jigéenam bii léegi nag li ci am solo ba am solo rek mooy ñu ngi masawuwaat waa làmb yëpp di ko jaale waa làmb yëpp di wax ne ñu ngi leen di masawu bu baax ci lii ñu bokk ñu ngi leen ciy masawu te àdduna yëpp daje nañ fi monde de la lutte yëpp daje nañ fi mais am nañu beneen sas boo xam ne nii am nañ ko ci côté Pokola Baldé mooy Pokola nañ ko jàppale mu gën a faj ndax man Pokola benn seconde la amoon ci àdduna muy waajuram bu jigéen te tey ñàkk na waajuram bu jigéenam boobu mais maa ngi koy lancé autorité Sénégal yi nga xam ne tey jii ñoom ñëpp ñu ngi ci réew mi ndax nit ku xool Pokola am na naqar de mais boo nga xoolee xam nga ni kii amagul wér ba léegi. lii lu métti la quoi maa nekkoo fi tamit xam nga voyage xam nga lii dal sa kaw lu métti la comme am na benn fondation boo xam ne nii mooy fondation Rasoul Mouhamed Rasoul Dieng ñun ñoo jëloon bébé Elton en charge te bu ngeen seetloo ne bébé Elton ci dëgg lañ ñëw nag waaye li tax lii lépp Pokola la danaa yàlla gën dëgg jaale nañ ko waajuram mais ñëw nañu fekk na xam ne kii wérul ñëw na mais wérul te Pokola moo njëkkoon a feebar bébé Elton ñëw na fi feebar na fi ba faju ba wér boo doxi soxlaam te Pokola ma da doxi soxlaam léegi nag lii problème bi mooy dama bëgg lancé ko Baye Alé Ndiaye ak beneen promoteur bu mu mën a doon ak beneen am doomu aadama bu mën a doon nañ jàppale Pokola Baldé Pokola wérul Pokola man sama xalaat bu gàtt sax warta dellu Maroc Pokola bu jógee fi daa war dem Tunisie dem faju foogoo ni loolu tamit yéen am ngeen ci part de responsabilité ngeen def communication bu am doon pour loolu mën a faj. waaw am nañ ci part de responsabilité comme am ci part de responsabilité moo tax ma ñëw fii toog wax ko li ma ci am part de responsabilité moo tax ma ñëw fii toog wax ko ndax Pokola bi ma gis dañ ko war a yóbbu Tunisie mu dem faju ji ndax li tax war ko yóbbu Tunisie mooy blessure yi mu am mu ngi yëg douleur ba léegi mu ngi sox ba léegi te yaakaar naa ne kii bu fekkoon ne Tunisie la njëkkee woon lii du am ma ciy lancé rek koo xam ne ni ku mel ne Baye Alé Ndiaye ak ñeneen ku ma dugg seen fondation Mouhamed Rasoul Dieng ñi nga xam ne mooy ñu sanoon bébé Elton ñoo ngi koy lancé ci loxo Baye Alé Ndiaye ñu ñëw jàppale ñu jël ki nga xam ne ni tey jii mooy Pokola Baldé yóbbu ñu ko Tunisie ndax Pokola mbër la moo xam ne nii benn ki nga doon gën a seconde ci carrière am la ñàkk mooy premier mentalam li nga xam ne ni ki daan ñi ko nekk ci kanamam mën ne ko kanamam mën ne ko ginnaawam kooku la ñàkk xam nga nit ku ma Baldé nekkoon na koo xam ne nii jigéen la joo xam ne jigéen bu mën góor la woon amoon kàddu goo xam ne sax góor amu ko woon nekkoon benn jàmbaar joo xam ne nii Pokola fitam ak njàmbaaram yëpp ku nekk la woon waaye yemutoon ci yaayam loolu nag boo ñàkkee ku mel noonu question de mentalement rek yow automatiquement da ngaa war a wér yow Pokola mentalement rek daa war a wér ndax mu war a wér mooy daa ñàkk ku sol ci moom daa ñàkk koo xam ne nii quelqu'un la ci côté koo xam ne nii mën nañu wax ne moo nekk numéro 1 léegi boo ñàkkee ku mel noonu boole ci am nit it mentalement automatiquement boo amul jàppale mën ngaa ñàkk sa carrière te loolu ñu ngi koy lancé Sénégalais yëpp di ko lancé waa Pikine yëpp di ko lancé monde de la lutte yëpp nañ ko taxawu mu dem Tunisie mën a faju ji ndax ñun Pokola bi ma tëg bët man léegi nii moo Pokola bi demoon Maroc ci débuté bi ñaayam xam nga man bërki démb dama toog fan yële passé Coumba Baldé woo ma ci benn numéro 700 ne ma dama bëgg nga jàppale Pokola Baldé ñu defal ko live mu faju loolu waral nga gisoon ma génn def benn vidéo ci Pokola Baldé waaw doon na koy naan Pokola ba léegi wéragul nañ ko jàppale lu ko waa Pikine taxaw léegi opportunité boobu noonu Coumba Baldé joxoon ma man ci laa nekk ba léegi mooy lépp lu ñu mën a taxawee ba bu liy jàllee
bu fekkee ne fondation yi dugal bu seen loxo dinaa ci woo ko mel ni Baye Ndiaye dinaa ci woo ko mel ni keneen ak keneen ndax fondation Mouhamed Rassoul Dieng bu ci Baye Ndiaye jotee nii léegi nii mën nañ ko valider mu dem triger faj yi te ñun ñëpp dañ ko yëg mais daal li ci am solo ba am solo ndax ñooñu tamit li ñu yor ku mel ni Baye moom li mu yor pour jaam ñi rek la li mu yor pour dimbale doomu aadama yi rek la waaw. waaw xam nga wér-gu-yaram mooy nit ak képp ko mënti doon ci àdduna wér-gu-yaram mooy nit te Pokola dafa nekk benn futur champion boo xam ne nii day làmb da ko war a soutenir xam nga làmb dina la yóbbu foo àggul man damay jël exemple ci man làmb yóbbu na sama tur foo xam ne man nekk bu foofu léegi boo toppee sa tur rek mën ngaa dem ba dugg ci loo war a dugg te loolu jomb leen yéen ñii ñëpp jomb ci kenn lii mooy média te média micro yii tax na nit àgg ci frontière yoo xam ne nii jëmmam àggu fa yéen ñii ñëpp seen image àgg ci réew yoo xam ne yéen ngi réew pour dem fa te dara taxul loolu téléphone yi rek moo tax léegi kon tey ji suñu jikko ak suñu comportement daa war a méngoo ak li ñuy wax ci téléphone yi ak micro yi te loolu képp ku mënti doon war nga cee gën a bàyyi xel mooy man ñëw naa ci dëkk bi jaaree naa Pokola Baldé mais li ma gën a ñor te gën ma xool mooy xam naa ne Pokola champion la bu ñu war a teg loxo Ama Baldé dama ko seeti ci France moo xam benn baat bu am solo mooy kër gii di kër Fallaye benn kilifa la ñu am muy Jules Baldé lu mën a am benn kilifa la ñu am muy Jules Baldé ñu ngi koy masawu bu baax Jules di jaale Ama Baldé li nga xam ne nii moom la ñu bokk Ama Baldé boo xoolee certain te da nga xam ne kii am na lu ko métti lool ñu ngi koy jaale bu baax di ko jaale monde de la lutte yëpp waaye daal di wax waa adduna bi daal ne leen Pokola nañ ko jàppale mu dem faju ji waaw. Pokola ñàkkul dara ndax mooy nijaayam Pokola ñàkkul dara nijaay Jules Baldé Ama Baldé bokk na ci mbir gën a populaire ci lamb Sénégal te Jules Baldé ko def ni mel ñàkkul dara réew mi moom réew mu Alaaji Malick dem Serigne Touba dem Serigne Saliou dem Alaaji Abdou dem pour ñu dem si réseau bi waxul lu am daa jotagul rek. mais tey am na kàddu yoo xam ne war nga ko mën a yëkkati jëmale ko ci nijaayam jooju nga xam ne moom moo leen fas yéene taxaw ginnaaw bi yaayam génnee am. loo xam ne Jules amul benn conseil bu ñu koy jox ci côté boobu ndax loolu lu muy ñëw fekk mu nekk ci nit loolu ñëw fekk mu nekk ci bokkut ak lu mu nekkul Jules Baldé njabootu Fallaye Baldé ñëpp xam nañu ci loxo Jules Baldé la ñu ne mu yàgg a taxawu leen yàgg leen a jàppale yàgg leen def dara Pokola la ñuy wax ne ko moom mbër la moo xam waaw Pokola Baldé mbër la moo xam ne nii at mi yëpp dañ koy bàyyi xel te bu wéree lamb na wéral bu wéree yaakaaru lamb moo wér soo gisee ma xool ko tey ji ñëw man waxuma ak moom mais xam naa ne kii mënta wéree Maroc il faut ñu yóbbu ko ci légime mu mën a faju bàyyi CNG bu ñu ci Pokola Baldé dara ndax CNG waaw mënuñ ci dara liñ ci mën rek liñ ci mën CNG liñ ci mën mooy couvrir ko ci côté contrat yi nekk liñ ci mën mooy dafa am ay fondation yoo xam dañ fay nekk te ñoom li ñuy yor ak bénéfice yi ñu am mooy xool doomu aadama yi nga xam ne ñëpp dañoo bëgg ñoom ñu wér ñu jàppal leen ñu wér moo ci nekk te bi nga eltoon ni rek doon nañu exemple barki dem moo jaay ak képp ku mën ci doon man li ma leen wax te ngeen mën ko dégg mooy maa ngi koy lancé ci kanamu Sénégalais yëpp bi ñu masowoo Pokola ba pare jaale ko ci dëj bi ba pare masowoo waa Pikine ba pare ñu ne ñaan ki nga xam ne nii tey jii mooy fondation Mouhamed Rassoul Dieng mi nga xam ne ni tey jii képp koo xam ne ni autorité nga ci réew mi wala koo xam ne feebar nga te amul kenn ku la mën a jël en charge moom mën nañ laa jël charge nañ ñu dimbale ñu fajal ñu Pokola Baldé te wax jooju ñu ngi ko jël di ko teg ci loxo Baye Alé Ndiaye waaw noo xam ne loolu waroon na mu dem Maroc fajo moo dem waroon mu dem Maroc mais ci diggante bi ñun xam nañ ne kii am na lu tax wéragul léegi ñàkk wér googu nag loolu la yàlla na yàlla def jàmm mu wér mais daal l'essentiel daal ci kattanu yàlla man moom boo jógee fii 2 jours dinaa ci defaat beneen plateau boo xam ne sama plateforme bopp
pour na gars yi nañ ko aidé mu mën a wér. dama dégg nga ne Coumba Baldé gaañu na am na fu mu ne nii si Baldé ñàkk dara. su doon conseil dañ ko gis waxoon moom boo ko doon conseil ban conseil nga parce que ñu bëri bi mais Coumba gaañu nañ ko ko laal amul sens pour ay mbay tàggati ba mu conseil boobu. réew mi ñi fi réussir ci àdduna yëpp dañoo ñàkk seen waajur réussir boobu ñëw. àdduna ñu ngay dégg ñu leen joxoon ñëpp am na ku ñu ñàkk ba mu jot la ba leen def courage pour ëllëg liñ soxla ñu mën ko jot. dama ne Pokola Baldé dafa am Zil Baldé am Ama am ñëpp tey nag la war a gën a mën a réussir ndax tey la war a xam moom li mu amoon ban poids la am. Coumba Baldé dafay bàyyi ay doom Pokola daa may mag ci ñoom ci kan lañ yaakaar ci Pokola boobu lañ ko yaakaar. Pokola bu yeewoo gis xale yu jigéen yi ay rakam yu jigéen ay rakam yu góor te yaakaaram ci kenn ku dul moom te moom ci réussite am la ñu mën a jaar réussite moom dina gën a fas doomam moo tax man automatiquement li muy gën a wax mooy nañ ko jàppale mu faju te faju gi man jàpp naa nekkatul Maroc Pokola dañ ko yóbbu Tunisie yi bu fa defee 15 jours dañ ko gis ñu entraîné waaw. non ñun Pokola def tey Maroc yëpp ñëw di soog bu doon Tunisie la boo defee 15 jours te waxatu ko 15 jours bu ko defee Tunisie dañ ko gis ñu entraîné te Tunisie yaakaar naa ne am na sportif yi nekk ci monde yëpp ku ci mos a am blessure wala nangam foofu ngay jaar waaw. waaw mais loolu la ma wax man dafa ma woo téléphone man la Coumba Baldé ci numéro 700 ne ma jàppale Pokola Baldé nga wax ci moom waaw mu gën a àdduna kon looloo tax tey jii ñu gën a continuer ci loolu waaw mais daal yàlla na yàlla def jàmm yàlla na yàlla def sutura ci barke Yàlla ma